Rewmi 24 TV. Amadou Ba buñ lijjantee ba teg ko fi kenn ku ne gasale nga sa bopp armeel bi lay suul ba noppi ndax kuy sàcc te dara xew ko bis bi nga nekk tale yaa ngi daga sàcc sàccaan moom réew mi de non lànk duñu ko naw waaw nguuru Macky Sall nga lu ngeen jaar Corbeya ma nga fee ak milliards yi bari mi taxaari Corbeya tay gis ci boppam sàcc ci boppam maayi Macky Sall wala baayam Corbeya de lan si am ma nga fee dara bañ na woote réception ba daal ni duma ñëw na ci dugal baayam waaw masha Allah mi ngoog kon ñu bari ci askan bi ñi nga xamantene ay mag lañ réaction boobu lañu am ci nga xamantene rek moom mooy Amadou Ba candidat Macky Sall bi kon mu mel ne ñu bari daal jamono yi wóolu wuñ ko moom mi nga xam ne mooy Amadou Ba